Ibn Abdullah ahlu bayti annandayak jayba amay malam tijan fatil lil gori nanga degalen am ngeen seen Thank you.
Kenn ku nekk ci yéen waa gars yi suma mbokk yi
Ñi ngi o mbolem talibé yi
ñi ñëw ci lool medina amna ay projet yu bari tuddu ñun benn projet fim ne nii ndax projet medina yi projet bu nekk mu ngi ci liggéey ci loxo buñ àggee ci war cee wax kim nekk ci sa loxo yow yaay wax waaye fond bi dafa taxaw pour assister mbooleem projet yi nga xam ne mu ngi medina kuy taalee baay xam nga li nekk medina xam nga li ñu fa war a defar loolu duut mooy li ñu war a toog pour di ko wax waaye li ñuy wax yi rek mooy oote bi ñu ngi ootaale bi yëpp muqaddam yi ñu ngi leen di oo te ñu xam ne tiin duut loo xam ne dañuy wax ne muqaddam bi teg na te diw tegu mbooleem képp kuy taalee baay rek oo lañ la nga ñëw wane sa pas-pas ci lii nga xam ne ku ko def sa bopp nga ko defal ndax yàlla moo wax ne wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi na ngeen dundale ci li nga xam ne yàlla def leen ci kuutal maanaam alal yàlla la mu teg ko ci sa seeni loxo te yonente bi salaai sallam nee na yàlla wax na ne ku dundale ma dundale ci yow kon nag ñu ngi oo ñëpp li des ay détails la yoo xam ne danañ ko bàyyee ñi nga xam ne ñoo ko war a wax jàllale ko wax nit ñi naka lañ koy defee mais ñun li tax ñu dajee fii rek loolu lañ war a wax te loolu lañ wax waaye ñu ngi gërëm ñi nga xam ne teew na yëpp muqaddam yi nga xam ne oo nañ leen ñu teew ànd ak seen i njaboot ñu ngi oo mboolem taalib baay yi nga xam ne jëw nañ teew di gërëm ci mboolem njaboot baay yi nga xam ne teew nañ ci te bu ñu waxee njaboot baay taalibe yi kenn jiitu leen ci ndax li gën a foor ca la baay am ku nekk njabootam tim bu futteeku nekk taalibe comme taalibe yi njabootam nga waaye loolu beneen may la boo xam ne nekk taalibe rek moo koy maye moo tax njaboot gi yëpp tànn nañ pour nekk taalibe. ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ñuy defal loolu ñu ngi sant yàlla tim nga xam ne moo ubbi buntu pour ñëpp pour ñu mën a liggéey Cheikh Ibrahima radiallahu anhu waaye ñu ngi digal képp koo xam ne yaa ngi jiitu mbooloo buy benn buy ñaar nga ànd ak ñoom ñëw ci liggéey bii ku nekk rek na nga oo sa mbokk ndax lu baax la loo xam ne ku ci def rek yàlla dana xewenal sa mbir dana yàlla dimbale bañ man cee taxaw taxawaay biñ ci war a taxaw bu boobaa yàlla dana méngoo suñ mbir yëpp dana yàlla méngoo suñ mbir yëpp ci zahir ak ci baax ñu ngi gërëm ci mboolem presse bi ñi nga xam ne ñëw nañ bu fekkee si lii ànd ak ñun ndax ñoo may ñu bëri ñoo xam ne ñu ci biti fi ñu toog ñu ngi wax ñoom it di wax seen participation duut rek Dakar la duut Sénégal rek la waaye képp taalib baay nekk ñu ngi lay oo salaamaaleykum wa rahmatulah.